yow sama mbokk na nga wattandiku jëw na nga wattandiku njistal na nga wattandiku naw sa jëf te nga bàyyi kañaan ak rëy na nga bàyyi ñàkk yërmande ci mbindeef doomu aadama te nga wattandiku sopp yëkkati ko ci say nawle féete leen kaw nee na jikko yu bon yi képp koo xam ne dajale nga ko wala nga am ci benn rek da nga perte ëllëg ñu wax ci minhajul abidina ne juróom-ñaari asamaan yépp asamaan su ci ne suñu borom def na ci malaayika yoo xam ne dañuy fuuyee jëfi jaam ñi nit dana julli boo xam ne malaayika yi ci suuf yépp daañu ko sant matal na borom matal na rukoo yi ak sujjóot yi ak taxawaay yi ak ponk yépp te bi ñu koy def teewlu na xolam ci yàlla bu demee ba ci asamaan su njëkk sa ñooña malaayika yi ca nekk jëw dong la ñuy seet buñ gisee ne borom jëf ji rafet na waaye borom jëwkat la lamiñam wa dafa takk lépp ak jëf day xasaw ca jëf ja dañ koy taxañ sànni ko ci bët asamaan sa ca topp malaayika yi ca nekk ngistal dong la ñuy seet ci jëf sa ca topp ku naw sa bopp rek sa ca topp añaan ba mu jeex mu ne cosaanal wax ji addis la woon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon togg ku ñu wax Muaz ibn Jabal bi ñuy dem ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan dal di tudd suñu borom dal di ne Muaz maa ngi lay bëgg a dénk boo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ waaye boo ko sànkee kat dagg nga saw lay sa digganteeg sa borom dal di nettali xissa bi ba mu àggee rek Seydina Muaz mënatu ko muñ dal di yëkkat jooy dal di nettali xissa bi ba mu àggee rek Seydina Muaz mënatu ko muñ dal di yëkkat jooy